amis téléspectateurs, merci de suivre RTV, merci de regarder votre émission Bling Bling. Alors aujourd'hui, nous sommes à West Point, histoire de passer une journée de beauté. L'élégance africaine se magnifie et nous l'avons compris. Nous voulons mettre en valeur la femme africaine rawatina, la femme sénégalaise. Mbokki ak xaribi, dañu sétane cette émission Bling Bling. Tay nak dañu ñëw fi ci West Point, cette soir exotique tendance boutique, ñu woné ñu mëne def sen femme and ak Sista Fa. Lay sama cameraman bi ñu dem. Ndax mom ngir bañ mu yàq sama jàng ñii naan suñu digante de ma gumbata lu ba noo ñire mën maa def leneen man moom la senti man mi. Responsabilité boutique bi muy boutique exotique tendance ñu may ko mu présenté wu soxna si na nga def ma ngi fi soxna si sa fa na nga def alhamdullilah ma ngi tuddu Biba tendance ma ngi fi si exotique tendance boutique bon exotique tendance boutique li ko waral moy di madame Diaye Bintige donc yaakaar naa ne du ma sonno du ma tay di wax naan exotique tendance boutique képp commencé ak jamono yaa ngi ñuy bàyyi xel Biba Biba tendance exotique tour exotique tendance fan la jóge waaw ba ma fi laajee damay sax tontu la loolu ma chérie parce que exotique tendance ki ko waxal mooy di vintage parce que moom dafa bëgg mode carrément donc ci mode si la créé exotique tendance yaakaar na ne war na mën a dox si tendance tout le temps waaw tendance dafa ça veut dire que nekkul ne chaque at wala chaque deux ans tendance chaque 6 mois 8 mois dañuy andi ay bagage daal di bégal xale yi jigéen yi nekk ci dëkk bi dëgg neexul lépp loo namm ci Europe rek mi ngi fi ci exotique tendance boutique. Waaw waaw dëgg neexul généralement yenn marque ngeen ëpp loo leen di vendre. Waaw waaw dañuy am ay marque yu baax parce que suñu bagage dañuy dem États-Unis day dem Paris day dem Italie ça dépend dañuy mixé ba suñu yéexee yu bëri dañuy jugee dañuy dem ba Dubaï pour yéexee tunique yeeg ñoom seen fii loo fi gis rek am na ay bagage yu rafet am na ay dàll ay sac ay accessoires ay tradition sénégalaise tamit ñu si di deuxième boutique bi yaakaar na bu ñu paree war nañu mën a doxantu après ci kanam daal di xool li ma am ci ay bagage xeetu bagage yu am fenn ci ak waa soxna ci taloo ci xamul nag exotique tendance boutique société la de du benn kase ngeen yaakaar am na benn bu nekk cité d'Amben un boobu am na exotique tendance am na exotique tendance design bi nekk liberté 6 en France Cale Clerc boobu ci ay ñaw rek lay dox ñoom ñoo ñëw ñu andi ñu ñuy exposé toj fi taloo ci am na benn secret bu yore exotique tendance boutique am na exotique poulailler waaw comment exotique tendance boutique lan lañ namm dara ñu jàppale bépp doomu aadama bu nekk fi lépp lu waay soxla rek ci tendance bi da ngay ñëw ñu tendance ante ñu bamu sax dama bëgg xale jigéen ñu bàyyi xeex bi xulóob te ñëw fi ci tendance bi ñu tendance ante dëgg neexul. Ah sama mbokk jigéen yi naka taxee xax xuloo xewi na ci bëgg a defante na nga ñëw ci exercice tendance defante ba mu neex Biba dama doon laaj yan marche yan bagage ngeen ëpp liggéey di indi généralement. Waaw ñun xeetu bagage muy andi mooy dàll ak sa ak accessoire ak yu maam chic ay xeetu dàll mu ay escarpe ay talon carré moo xew ci jàpp ndax nañ ko yëpp benn ban estracé am décolté devant décolté derrière sama saaj ay lancé de pain bout de bari ay ñoom Gucci xeetu saaj bu rafet a ngi fi ma ay marque or plaqué plaqué or yu rafet ñu ngi fi ay marque Jodem ñu ngi fi ay bijou blanc tamit ñu ngi fi suñuy xeetu soie suñuy xeetu desdeer suñuy xeetu crêpe. Gis naa fi aussi ay lunettes. Tubaa bi ay xeetu lunettes yu amul fenn ci àdduna foofu rek fi nga koy dajee fii si exotique tendance boutique. ma ñaar ne la ay maquillage nag make up kuy wër make up ci àdduna da ngay ñëw fi exotique ñu génn bagage yu baax na suñuy bagage États-Unis lay jóge Washington loo ci xamul nag ay xeetu mag ay poudre bu baax yu feebar yoo xamante ne da ngay laal bu matee loolu nag rouge à lèvre nag waxee noppi loo bëgg ci maquillage xeetu maquillage am na fi te am na benn secret bu fi am coin de la femme xale jigéen ñu say xale yu bëgg yu baax ñu leen fi ci coin de la femme bëggal leen ci ruq bi rek. lan mooy coin de la femme. mooy coin de la femme ay xeetu bagage yu néeg néegu jigéen waa néegu jigéen ak góor yaa ma gën a xam. tojal ma yax bi ma xam. ah déedéet nag kuy say ku ne war nga xam say xeetu bagage yu nga xamante ne boo laalee waaj day daal di tëb dëgg neexul mi ngi fii ci ruq bi dañuy jaay ay lay de code baax naa su sama tay nu mu baaxee. maanaam moo daal mi ah mel ni tàngal moom ma macal macal dëgg neexul daal en tout cas ñëwal fii yow sax chine nga war a ñëw ba def ci li mu baax. non man kay dinaa ñëw incha allah waa jeune métier bi foofu jaay. waaw métier j'ai fait 3 ans. parce que la marketing nekkul la ngay tëb rek moom jour le lendemain te daal di ko mën damaa def 3 ans de marketing
mangi guéné centre Zakaw House bi nek ci ginaaw zone de captage bi machallah téwul ma ñëw fi gëna doli parce que bo ñëw di liggéey ci dañ lay gëna doli parce que da ngay jangat ki ñu nekkal machallah binti ba xol bi rafet loolu mu ñu gëna doli jangat ñu gëna bëtt métier bi machallah chérie ko ko métier bi amna risque wala non non amul risque metti na metti mais li ci neex moy amul amour bi dañ tan liggéey gay dañ nan jaay mais jaay bo amul amour do dem lepp lo def ci aduna ta amul amour do dem amul amour am passion bi nga dund ko mën ko liggéey boko liggéey ko mëna bo ko bëgg japp ni ko japp jaay ko lolu téral ko ci xal ak ci xol bay ko bu dem lan nga ci jankonté mu neex la wa limu ci jankonté mu neex ma damay gis ay client yu mo xamanteni dañu baax ouvert cet xol rafet ñoo ñëw proposer len bu ñu bëggul sax dama leni proposer tay matière bi ma andi war matière bi matière de toute façon yi dem ba dañuy bëgg jënd lepp dama ma chérie ma sha Allah sa marketing mo dox na comprendre nga clientèle ñu les fréquenter wa grand dame bi nga koy fréquenter ak lay jigéen di nekk au top yu bëgg yu baax yi rek ñu ngi fi da ko xamanteni ñun dañu def boutique bi ñoo xamanteni doole yamul ku nekk sa doole bi fi fi ku fi nekk sa doole rek so ñëw ci TikTok ak boutique dalay dina boutique bu mu ubbe yag na wa ça fait 5 ans mi ngi fi et je dis dans boutique ça fait 5 ans mi ngi fi mi dox bañ dox yalla dox ñu bi yeneen boutique kon ma sha Allah sa doom su ko wa bi ba gis na ci table bi nga tek ay xéetu bax bax dé wa gis na sama xéetu bax bax yi lu ko waral moy di parce que été bi dañ né été donc dañuy génné couleur été bi yakarna né bëgguma xalé jigen sen tank du bouc donc talon tout temps fermé mëno ci dëkk and ma andi len sandal def décolleté devant and les sandal té lo ci xam été bi li ci xew moy somo mo daal di génn ah bon am wala sama xéetu charax dégel li nga sama xéetu charax ku bëgg talon kessa lu ciap ciap yu gudd ndax dañu am xolé bu jeune ma andi ci talon carré wa décolleté talon ñambi en vert strassé d'aventure wa li lan la for la tanas boutique luñu nam dara tanas santé rek deug neexul nga ñew ma génné la ci tabask bi liñ jota jaay la ñeex ay mu na la ñeex en plastique di dafa am aération trou parce que tank baña ñak li li mom moy lu bu tan en la ñeex nit ñi xam nañ ko te ñepp koy wax instant bi na dafa rar tabaski bi ma sha Allah dafa dox carrément parce que xalé jigéen yi xam nañ li ci nekk ma sha Allah ñu andi wat ay sakoche tek ci ba ci sakoche ken gaddu tu sañu reuy reuy ngandi men suñu temps mami les premières femmes yaaji légui li mo xew ko ci sa do fa fa la li wala neex demé mom do ko top plage ville fu la neex gaddu ko dafa simple wa man lumay éteindre man exotic tendance boutique xam nga ko dé ëpp na ma ñëw andi la ci li li nga dox ci aduna ba son way do gis lu mel ci dédé gis nga xétu pochette bu nekk ni en plus dama kasse sama yéré lo ci xamul ma sha Allah pochette bi rar na dafa maté képp kuy xew mën nga ko gaddu and na couleur bu nekk hein couleur bu nekk lay andal te couleur bu ne amna fi couleur bo xalat ci aduna rek mi fi da amna ma sha Allah bi ba est ce que parfois dina la arriver client ñëw du am envie du xam lan la wara sol nga xélal ko effectivement damay am client yoy la plupart yoy leni dal mais suma xamé ni ban cérémonie ngay dem man bi ba damay sawar wala dina waccé sama bagage parce que ñu suñu yéx dafa am xétu cérémonie bu nekk ak fu muy dem ba damay def sama proposition waccé la tel robe tel li tel li tel li ma tégal la ko xol suma la solo lé nga bëgg da nga nan bi la bëgg da ngay dal nga gissal benen nga bëgg xam ba ba dama jëlal li mu and ak sa conférence ak sa tay te day teul voilà suma na mon dem ngenté ñew moy sa amna bagage yu rafet yu fi nekenté ala légère da ngay def sa geste bu ñu patch ak brodé rek donc nga def sa santou def ma je comprends ko tuba lé couleur sa ta mo na ci vert na ci so vert mi été et daal été fu flalé gi neex wa dëgg neexul santou ma ngi dégg mo la wax dafa am ko dina fam so xalé jigen di sé mu na té sen dëkkëri di len nétam té len ci loxo tak len ci la fësal dëgg neexul bu ñu bañu bouger légui coin bobu suma ko bëggol xam ah j'ai l'intimité fi nek amna ay joxe ngora dole wa j'ai l'intimité soxol ci xam nga lu mu doon j'ai l'intimité mom la xalé jigen di utiliser pour am xet bu neex odeur corporelle bu bax bi ba diwan bi nga nek est ce que bari na genre boutique bu melni du meuna ne wa du meuna ne dit way man xam na ni mom ñepp fi lay daw ci ñoo bu ñoo ay dal ak sax wax fi la ñepp di boutique mo dem da nga dem ci machallah xit bax bax rek yo xamantene dem ko nam neena la ñu leen fi exit tanan ay wa chérie deg ba dama bëgg gaay ñew fi exit tanan boutique parce que ministre yek ñepp ñu leen fi jaay ay bagage tek machallah ku ne fi ñew artiste yek bu la jomal rek bu bëgg tassante mu ñew fi ci exit tanan boutique ay jaay xit bax bax machallah
dëgg neexul jank xam nga lumay def bay la nga proposer ma sang sa bu tok ma tok xol wax jeexna wa jank li lu mu ah defilel woné wa sa bop xana gisul len ma xalé ci kene dama bëgg ngeen ñoo def lu baax li mu tuddu tunique tunique bo xamantene manteau lu en même temps lu la neex duggal ci biir couleur bu la neex nga duggal ci biir nga genn ak mom dina dem genté dina dem mariage cérémonie lepp ba fepp la jëm daal moy lolu ko bëgg ci xéetu baax baax yi mom nu muy def ñoo fi exotique tendance boutique ça se trouve à l'est à l'station Shell bi ko ñu nak bi bo ñëwé rek ci droite di nga gis exotique tendance boutique prix nak ba cheru non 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 ma chérie fi ku fi way am rek bo ñëwé di nga am lo bëgg inshallah wa jank jox ma numéro bi 77 684 55 55 77 069 29 93 wala nga woñu ci 33 820 56 66 bi ba sa mot de la fin wa sama mot de la fin moy ma ngi sant ñep di sant sama client yu baxé di sant borom boutique bi binet alias bintige mom bi nga xamné tay mo créé exotic tendance boutique wa ma sha Allah xolam rafet na xam nga yaatal nañu machallah te ku ñew rek boutique bi dañ ñuy sante di ñu gëm te tellement ñun élément yi fi nekk mo machallah wa di santale wa RTV machallah jere ngeen jëf bi ba ma ngi lay gëm di la sante ci sa disponibilité merci merci à la prochaine merci allez merci merci à toi Lay merci à Abou merci à Lam merci à Gay Thiebo Gay Sayar Gay Bolmdie Kokoy Mère Sistafa je vous donne rendez-vous prochainement ci benen émission benen facette avec Bling Bling rek du ay tiaxan nga ngeen di fay koku da ko bëggul bopam parce que jigen bu seyé bu topato bopam ni mu wara topato bopam yalla may ko benn dom waru baye ko parce que jigen normalement tout temps day maintenir âge ñun ngi ni amnañ ay 8 dom am 65 ans mais doñ jox suñu âge digeen nak day fonk bopam boy sey da ngay topato sa bop fonk sa bop di set li wat sa yaram nga diko def di set li sa yaram laaj nga jox ko ko mais bu fekke da nga téra duggu ci sey jeur sey yaram xéssal ko rocc ko bamuy yaqku day yaq sa yaram da lay gaawa magetal poudre bu bari bi ak maquillage bari bi xalé yi téla def mo yaq sen kanam yépp lolu mo waral baye ko bi ñew nga wosing wara topato sa bop bo tek sey suké yu baax di sol sey yéré yu baax nga wacc sey wène mu né bacc amo jot fo taw ben tank ngi lang ben bu bëgg lang tamit non rek la mëna démé ñak fonk sa bop da ci la bop ñi yeen nak day fonk bopam topato bopam bu ku ko gis naw ko mais bo amé doon doom baye ko sa jëk romb la fi dem wuti ko baye ko wul la goor ñi ñom dañuy wër rek bu défar bam baax ñu and ak yow bo défé bam baax ñu ték la fi dem seen yoon kon na jigen duy sey gune war nga mëna fonk sa bop fonk sa jëkkeur fonk sey gor fonk sey njabot bo di ci sey ndike jigen parce que adina amul ben solo mais sey bi mang koy sey rek nako batale ñaari fan wala ay sey photocopie ñu andi leen ci jamono ji mo yaq adina bi te xalé ni ñi wuté deureum mo metti parce que ñi wuté xaas tank ñu koy wuté xaaliss ñu ci sey rek sa yaram day gaawa yebbe ko baye ko nañu fonkat sen bop xamna ñoom jigen lañu dañuy am dom dañuy ami seuk dañuy ami goro ndax ëllëg ta kuñ ci na sa yaay baaxu rek fekk yow yaak lepp lool ba nga nekké xalel ñu ngeen jëf ma ngeen di sant leen di gëreem ñu leen ñaanal yalla fu ngeen djublu yalla fu ñu yalla djublu sen projet bi ngeen nekk yalla ko yalla cheikh khalifa malik taxaw leen sam leen laq leen fu laq leen parce que li tamit day yé rek ñu bari man ko li geustu lo rek day yéte yalla na leen yalla defal jamm may leen suturu yok leen bu ngeen yekko li ngeen di liggey yalla may leen ci ndam lu sut sen jot daraje yonentou